bismillahi rahmaani rahim lii ab tënk la ci dunduk sëriñ Bara Gaye ñu gën koo xam ci sëriñ Bara Faty Mbodj radiyallahu taala anhu. kan mooy sëriñ Bara Faty Mbodj? sëriñ Bara Faty Mbodj mi ngi gane jamono ci atum 1856 ci dëkk bu ñuy wax Jëmmooy Gaye. Jëmmooy Gaye nag mi ngi nekk ci suufas njàmbur, muy dëkk bu yàgg ci lislaam ak alquran, muy dëkkub daara boo xam ni liñ leen xam lépp mooy jàng ak jàngale alquran ak xam-xam ak dunde seenu ñaq. foofii ci Jëmmooy Gaye nag fi la sëriñ Bara Faty Mbodj ganee jamono ci atum 1856. moom sëriñ Bara Anta Mbaj mooy waajuru sëriñ Modou Sini Gaye. sëriñ Modou Sini Gaye moom itam mooy waajuru sëriñ Mutufa Siré. sëriñ Mutufa Siré mooy waajuru sëriñ Bara Xarifaal. sëriñ Bara Xarifaal ñëpp xam ko ci seexi sëriñ Tuubaa yi radiyallahu taala anhu. kon buñ doon xool askanu sëriñ Bara Faty Mbodj, kon yàlla may na ko taxaaratul mal wa sarafu nasab, mu bokk ci askan yi gën a ràññiku ci lislaam, askan yi gën a ràññiku ci réew mi, muy askanu Jëmmooy Gaye ak askanu Mboojeen, di askan yoo xam ni ñëpp xam nañ leen ci diine, xam leen ci alquran, xam leen ci dunde seenu ñaq ak jaamu yàlla. kon yàlla may na ko juddu bu sell ak askan wu baax, ndax wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu. loola waral nag sëriñ Bara Faty Mbodj mel nii mu mel bi ko yàlla fàggulee askan wu sell, askan wu màgg nag, moom sëriñ Bara Faty Mbodj nag mu daal di yaroo ci keppaaru ay waajuram, kon ñu daal di ñëw ci am njàngam radiyallahu taala anhu. moom sëriñ Bara Faty Mbodj nag bi mu jàngee alquran ba mokkal ko ba bind kaamil yu baree bari, ba jàng xam-xam yu bari te wuute, ba géeju ci fànn xam-xam yépp, ab yëngoom yépp nag mooy jàng ak jàngale, muy taxawu njaboot gi ci di jàngale alquran ak xam-xam. ci loolu la sëriñ Bara Faty Mbodj nekk ba ni Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu taxawale yoonu murit ci Mbàkke Kajoor ci atum 1883. bi mu déggee wooteb sëriñ Touba bi nag moom sëriñ Bara Gaye mu daal di bàyyi ko fa mu cosaanoo di Jëmmooy Gaye daal di ñëw Mbàkke Kajoor. ba mu ñëwee nag mu daal di jaayanteeg sëriñ Touba Xaadimu Rasuul. kon sëriñ Bara Gaye mi ngi jébbuloo Mbàkke Kajoor booba sëriñ Touba fa la nekkoon, mu àndoon ak xaritam bu ñuy wax sëriñ Mouhamadou Lamine Gaye Firdawsi, mu daal di jaayante ak Cheikhul Khadim. booba sax wax nañ ni sëriñ Mouhamadou Lamine Gaye da koo yóbbante ci sëriñ Touba Xaadimu Rasuul, waaye moom sëriñ Bara Faty Mbodj moo njëkk a jébbulu ci sëriñ Touba. gannaaw bi la Cheikh Mouhamadou Lamine Gaye Firdawsi ñëw Mbàkke Kajoor, moom it daal di jaayante ak Cheikhul Khadim Xaadimu Rasuul. moom sëriñ Bara Faty Mbodj kon mooy ñaareelu nit ki nga xam ne moo ñaareelu nit yi njëkk a jaayante ci askanu Jëmmooy mooy sëriñ Bara Faty Mbodj, ndax sëriñ Mouhamadou Gaye Jëmmooy mooy juróomeelu taalibeb sëriñ Touba gannaaw bi yoonu murit taxawee, waaye ki ci njëkk a jébbaluwaat ci askanu Jëmmooy Gaye nag mooy sëriñ Bara Faty Mbodj radiyallahu taala anhu. moom sëriñ Bara Faty Mbodj wax nañu ni daanañ ko wooye sëriñ Bara alquran ngir man gum manoon alquranul karim. wax nañu ni buy bind alquran da koy tari, buy bind ci kaw di tari ci suuf, buy bind ci suuf di tari ci kaw, ngir man gum manoon alquranul karim radiyallahu taala anhu. waaye noonu itam la géejowoon ci fànni xam-xam yépp, mboolem fànni xam-xam yi, muy xam-xamu fiqh, muy xam-xamu luga, muy xam-xamu xarool ak bayaan ak mantiq ak tawxiid, mboolem fànni xam-xam yépp da cee géejowoon lool. mu nekkoon boroom xam-xam waaye bu ragaloon yàlla lool te sàmm xam-xamam lool, ndax sëriñ Tuubaa nee na inna allazi lam yaxshar rabbul alamin laysa bi aalimin walaw afnal funun. ki nga xam dafa jeexal fànni xam-xam yépp te ragalul yàlla du nekkul boroom xam-xam. sëriñ Bara Faty Mbodj nag dafa nekkoon ko ragal yàlla lool ngir xam-xamam bu bari, loolu yi waraloon na mu jege woon yàlla lool subhanahu wa taala. kon ñu ñëw nag ci ab taxawaayam ci diggam ak Cheikhul Khadim. sëriñ Bara Faty Mbodj radiyallahu taala anhu mi ngi soqi ko ci ñaari askan yu sell, muy askanu Mboojeen, ndax waajuram wu jigéen mooy soxna Faty Mbodj, waajuram wu góor mooy sëriñ Mor Sinna Gaye doomi sëriñ Abdou Anta Dikke doomi sëriñ Bara Anta Mbaj. sëriñ Bara Anta Mbaj mi nga xam ne jàngal nañu bari ci kilifay réew mi. moom sëriñ Bara Faty Mbodj nag bi mu ganee jamono ci 1856
bi mu demee ba toll ci dal alquran waajuram sëriñ Mor Sinna Gaye moo ko dalal alquran ba mu sori lool mu dal di koy jox sëriñ Yuusufa Gaye sëriñ Yuusufa Gaye nag moo ko àggaleel am njàngam ba mu mokkal alquran mokkal gu rafet goo xam ni day boole di ko tari di ko bind ba bind kaamil yu baree bari mu daal di soobu njàngum xam-xam moom sëriñ Bara Faty Mbodj dem na dëkk bu ñuy wax kër Mante Diop doon fa jàng xam-xam daje na fa ak Cheikh Mouhamadou Lamine Gaye Firdawsi daje na fa ak sëriñ Ngiig Mouhamadou Xabsa Fall gannaaw bi tat ñëw na Ngiig Fall ci daare sëriñ Mayro Fall Seneba ñaan doon fa jàng xam-xam foofu itam bokk na fa ak daara sëriñ Mouhamadou Lamine Gaye ak sëriñ Mouhamadou Xabsa Fall Ngiig foofee ci daare sëriñ Mayro Fall Ngiig nag fa la àggale njàngum xam-xamam ba géeju lool ci fànni xam-xam yépp muy fànni xam-xam yu bari te wuute ci atum 1883 sunu sëriñ Cheikhul Xadim Rasul daal di taxawal yoonu murit foofii ca Mbàkke Kajoor bokk na ci njëkk jaayante ak moom Cheikh Adama Gueye Cheikh Ibrahima Sarr Jasaaka Cheikh Massamba Diop Sam sëriñ Abdourahman Lo sëriñ Mouhamadou Gaye Jamooy sëriñ Mouhamadou Gaye Jamooy mooy ki njëkk a jaayante ci askanu Jamooy ci Cheikhul Xadim sëriñ Darou Assane Ndiaye topp ca sëriñ Ahmadou Ndumbe sëriñ Modou Fa Jamañang waaye ki nga xam ne nag mooy ñaareelu nit bi jaayantewaat ci askanu Jamooy mooy sëriñ Bara Faty Mbodj mooy ñaareelu nit koo xam ni bàyyeekoo na ci askanu rëy wu màgg woowu di Jamooy Gaye ñëw jaayanteeg sëriñ Touba Xadim Rasul bi mu jaayanteeg sëriñ bi nag tàgguwut ak sëriñ bi ba ni sëriñ bi demee Mbàkke Bawol Daaru Salaam Touba ba ni sëriñ bi ñëwee Mbàkke Bari Jolof sëriñ Bara Faty Mbodj dem na fi njàmbur ci ndigalal sëriñ bi sëriñ bi nag di jóge Mbàkke Bari Jolof di dem ci géej gi nag ba jaar jeewal ba jaar Louga keroog kilifa yi baree bari daje nañoo moom foofu ci gaarub Louga bi ngir fas yéenee jëflanteeg tubaab bi ngir sëriñ Touba bañ a génn réew mi ndax xam nañ ni bu sëriñ bi demee Ndar dana doon tumranke goo xam ni danañ ko tumrankel sëriñ bi moo tax tubaab yi daal di fas yéenee génne sëriñ bi waaye nag foofu ci saxaar gi ñu dugaloon sëriñ bi nag mag ñëpp dañoo taxawoon tem ngir fas yéenee xare ak tubaab bi waaye sëriñ bi woo leen defal leen xamal leen damay liggéeyal yàlla rek su ma ñëwee da ngeen añ ñoom ñëpp mu muñ loo leen delloo leen ci yàlla bi nga xamante ne ni mag ñëpp daje nañ foofu ci gaar bu Louga ngir fas yéenee jëflanteeg tubaab bi dafa daal di def ay pexe ci wagon bu njëkk bi ci la dugal Cheikhul Khadim ak i bagaasam wagon bi ci topp nag mu daal ci dugal mag ñi bi nga xamante ne ni nag saxaar gi départ na bopp saxaar ga moom dafa daal di lonk wagon gu njëkk gi waaye tubaab yi dañoo def ay pexe daal di lonki yeneen wagon yi nga xam ne bi saxaar gi déparé wagon gu njëkk gi rek moo daal di dem mag ñi daal di wàcc jaaxle lool waaye ci biir jaaxle googu ñu jaaxle nag sëriñ Bara Faty Mbodj radiyallahu taala anhu ak sëriñ Mouhamadou Lamine Gaye def nañ kéemaan gu yéeme ndax wax nañ ni dañoo daal di yanu seeni bagage rek daal di topp raay bi fas yéene da wuti Ndar saxaar gi départ Louga ñoom ñi daal di topp saxaar gi rek yor seen tànk di daw wax nañ ni dañuy daw ba nit ñi séenatuñ leen waaye bi saxaar gi àggee Ndar bi sëriñ Touba ne cëpp ak ay bagaasam wax nañu sëriñ Bara Faty Mbodj ak Cheikh Mouhamadou Lamine Gaye ñoo njëkk jox sëriñ Touba loxo muy kéemaan koo xamante ni sëriñ Touba nee na leen tey jii kat laal ngeen puudarub baatin waaye bu leen ko defati lii ngeen def nag bu leen ko defati bu ëllëgee ndax loole ku ne xam na ni saxaar gu départ jóge Louga jëm Ndar ñaari nit topp ca saxaar ga di daw te ba saxaar ga accès ba sëñ Touba ne cëpp ñoom ñaar ñoo ko njëkk a nuyu loola ku ne xam na ni baatin la waaye loolu day tegtale rek may suñu borom subhanahu wa taala waaye sëriñ bi ci boppam moo leen xamal ni lii ngeen def nag bu leen ko defati bu beneen yoonatee na ngeen di jëfandikoo sabab yi muy asbaab yi. ñan ñooy ay waajuram moom sëriñ Bara Gaye sëriñ Bara Gaye waajuramu jigéen mi ngi tudd soxna Faty Mbodj bokk ci askanu Mbodjeen di askan wu yàgg ci lislaam askan woo xam ni seen yite yépp mooy jaamu yàlla ak dunde seenu ñaq di askanu Mbodjeen di askan wu sell askan wu yàgg ràññiku ci diine
waajur mu jigéen foofii la bokk muy soxna Faati Mbóoj moo tax ñu di ko dàkkantale ci sëriñ Baara Faati Mbóoj. kan mooy waajur mu góor moom sëriñ Baara Faati Mbóoj waajur mu góor mi ngi tudd sëriñ Mor Sinna Gay. sëriñ Mor Sinna Gay moomu waajur mu góor mi ngi tudd sëriñ Abdou Anta Dikke. sëriñ Abdou Anta Dikke waajur mu góor mi ngi tudd sëriñ Baara Anta Mbaj. sëriñ Baara Anta Mbaj bokkoon ci sëriñ jëmmo yu mag ya nekkoon ko bari xam-xam moom sëriñ Baara Anta Mbaj nag jàngal na kilifa yu bari ndax moom sëriñ Baara Anta Mbaj mi ngi jànge woon ci maam Maxtaar Ndume Jóob al-Kokkiyu bokkoon ci boroom xam-xam yi nga xam ni jàngal nañ kilifa yu bari ci réew mi moom sëriñ Baara Anta Mbaj moomu mooy waajuru sëriñ Abdou Anta Dikke. sëriñ Abdou Anta Dikke mooy waajuru sëriñ Mor Sinna. sëriñ Mor Sinna mooy waajuru sëriñ Baara Faati Mbóoj. bi yàlla dogalee ñu àtte sëriñ bi nag ci le 5 septembre 1895 ba yóbbu ko ci géej gi nag mag ñëpp daal di tasaaroo ci réew mi kenn ku ci ne rek daal di wut barab boo xam ne da nga fay dem di fa jaamu yàlla ngir rawale sa diine waaye ngir rawale sa ngor. sëriñ Baara Faati Mbóoj nag diir boobu bépp nag mi ngi sax ci jaamu yàlla ak liggéey ak dunde aw ñaqam di jàng ak a jàngale ba ni sëriñ bi ñibbisee ci 1902 ci Darou Salaam. sëriñ Baara Faati Mbóoj bokk na ci ñuy ziyaare ji woon sëriñ bi foofu ci Darou Salaam ba ci Daarul Mannaan radiyallahu taala anhu. sëriñ Baara Faati Mbóoj radiyallahu anhu daana yóbbul sëriñ Touba ay mbànn yuy def ndox foofii ci njaareem li ko dalee 1912 ba 1927 mbànn yooyu sëriñ Touba da ci daan def lu ndox ndax sëriñ bi moo ko santoon mu di ko topp tool bokk na ci ña ko daan yanu di ko yanoo foofee ca Njàmbur ca Daaru Gay ba njaareem sëriñ Mante Diop bokkoon ci jëwriñi sëriñ Baara yi ak sëriñ Mbay Mbóoj ak sëriñ Aliou Sàmm ak sëriñ Sàmm Njaarnde sëriñ Mor Sey Nabb ak sëriñ Omar Diop ak sëriñ Mbàkke Mbóoj ak ñeneen ñoo xam ne ñoo ko daan yanoo Daaru Gay ba njaareem di ko andil sëriñ Touba. moom sëriñ Baara Faati Mbóoj nag bi mu ñëwee Mbàkke Kajoor ci 1883 jaayanteeg Seexul Xadim Xadim Rasul nekk ci keppaaram sëriñ bi nangul ko ak jébbuloom mu nekk ak sëriñ bi foofu ci Mbàkke Kajoor ba ni sëriñ bi jógee Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke Bawol ci octobre 1884 sëriñ Baara Gay nekk ak Seexul Xadim Xadim Rasul foofu ci Mbàkke Bawol ba ni sëriñ Touba jógee Mbàkke Bawol ñëw Daaru Salaam ci novembre 1886 sëriñ Baara Faati Mbóoj nekk ak Seexul Xadim ci Daaru Salaam ba ci septembre 1888 sëriñ Touba sanc Touba sëriñ Baara Faati Mbóoj daal di ànd ak Cheikhul Khadim daal di ñëw Touba. sëriñ Baara Faati Mbóoj radiyallahu anhu nekkoon na ko bari xam-xam ku géeju lool ci fànni xam-xamu diine yépp waaye nekkoon na ku ragal yàlla nekkoon na ku dëddu àdduna nekkoon na itam ku tabe waaye nekkoon na ku sàmm nekkoon na ku yar ak njabootam bokkoon na ci ak sàmmam gu mu sàmmoon diggam ak boroomam lépp loo xam ne daan nañ ko defal ba waxtu jaamu yàlla jot loolee dañ koy dal di bàyyi lépp luñ koy defal ba ñu noddu day wax ñu bàyyi ko. wax nañ ñu am na bis kenn ci waa këram muy soxna ya fa nekkoon ñuy noddu muy soq waaye wax nañu ba noddu ga daanoo sëriñ Baara dafa daal di yàqalu soq boobee daal di koy génnee saraxe ko wax ni sama kër gii lépp luñ fi def ba ndigal yàlla agsi nañu bàyyi loola. mu nekkoon ku ragal yàlla ku sàmm lool koo xam ni ak njabootam góor ak jigéen daawuñu gisee ci këram daawuñu bokk jataay daawuñu bokk teen bu ñuy roote daawuñu bokk fu ñuy waxtaane bokkoon na ci ay jikkoom moom sëriñ Baara Faati Mbóoj ku dëddoon àdduna la nangul woon ay caaxaan ku bañoon ab yëngu la ku bañoon am riir la wax nañ ni lépp lu masaa indi am riir wala am coow ci fi mu dëkk wala li ko wër da ko daan tere moom sëriñ Baara Faati Mbóoj ku tabe woon la lépp lu masaa am rek wax nañ ni yónnee na ko sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul waaye am mbayam da ko daan xaaj ñaar lenn gannaaw bu génnee asakay suñ borom ji lenn da ko yónnee sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul lenn li mu xaajaat ko benn bi di dundub njaboot gi benn bi tam mu jox ko ñi nga xam ne ñoo koy sàkku si moo tax këram waxtu wu ne nit ñi dañ fa daa ñëw di sàkku si ay ndimbal mu di leen yullil di leen sottil ay xéewal ay ñam ak i teraanga di leen ko jox di leen jox ab dund moo tax këram saa su ne boo fa masaa ñëw fekk ko ñoo xam ne ñi ngi sàkku ndimbal mu di leen dimbali ci wërsëg wi ko sun borom jox radiyallahu taala anhu ci novembre 1902 Serigne Touba radiyallahu anhu daal di dellusiwaat Sénégal jaar Ndar jaar Louga jaar Sànnoosi ba ni mu ñëwee Daaru Salaam ñu ganale ko mu daal di ñëw Daarul Mannaan
ci kër googu nga xam ni moom la ko borom Daarul Moxti defaraloon ci ndigal sëriñ bi ngir àggale fa ngan nga ci juróom-benn weer yooyu mu am nag ci 1903 ci Daarul Manaan sëriñ Bara Faty Mbodj ziyaare ji na sëriñ Touba foofii bi mu ko ziyaare nag la ko sëriñ Touba daal di jox ndigal daal ne ko ana foo nekkoon mu ni ko maa ngi woon jëmmooy gay mu nettali ko coono yam fa daj ak xatal gañ ko fa xataloon ak coono yam fa jànkonteel yépp sëriñ Touba nag daal ne ko na nga daal di dem sañci ab dëkk tudde ko daaru muy daaru gay nga xam ni ci aada ñoo ci yokk gay ngir li ko sëriñ Baara Gay moom waaye sëriñ Bara Faty Mbodj daaru la ko tudde woon ci ndigal sëriñ Touba mu daal di sañc daaru gay ci 1903 ci ndigal sëriñ Touba Xaadimu Rasul radiyallahu taala anhu sëriñ Bara Faty Mbodj radiyallahu anhu liggéey la sëriñ Touba liggéey yu baree bari bokk na ci bi ci gën a ràññeeku muy mbànn yooyu nga xam ni sëriñ Touba moo ko daan sant mu di ko toppatoo mu tolloon ci ñetti téeméeri mbànn ak fukk ak ñett muy 313 di limub jeysun ci ay mbànn yoo xam ni dañ ko daa yenoo daaru gay di ko andi njaareem te diggante bi ëpp na téeméeri kilomètre wax nañ ni mbànn yooyu bu masaa ñëw sëriñ Touba da ci daan duylu ndox da ko daa rootlu fukki nit ak ñaar ñoo ko daa root sëriñ Seexu Sala Mbàkke ca la bokkoon wax nañ ni mbànn yooyu buñ ko rootee bu ñu xëyee dañuy fekk mu jeex tàkk te doomu aadama du ko laal wax nañ ni am na bis boo xam ni sëriñ Seexu Sala dafa duy màndale ba mu fees ba mu xaw a rembet mu wàññi ko daal ci naan bu ñu xëyee sëriñ Touba woolu ko ne ko xanaa mbànn mi da nga cee def dara mu ne ko dama koo laal mu ne ko bu ko defati ndax mbànn yépp ñi ngi sabal sama borom ba mu des mbànn mii te ñii jëfandikoo lii du ñu jëfandikoo lu doomu aadama di jëfandikoo daldi ko na nga wuti meneen mbànn ndax mbànn yépp ñi ngi sabal sama borom ba mu des mii mu tuur ko daldi duyaat wutaat meneen mbànn duyaat ko ñi ko daa duy tolloon nañ ci fukki nit ak ñaar sëriñ Bara Gay nag moo daan toppatoo 313 mbànn yooyu muy jëy sun ci ay mbànn muy liggéey bu am solo boo xam ni liggéeyal na ko sëriñ Touba moom sëriñ Bara Faty Mbodj nag ku yaroon ak njabootam la ndax mboolem doom yi ko yàlla may yépp tari nañ alxuraan ci kanamam ñoom ñëpp tari nañ alxuraan mokkal gu rafet ba bind ay kaamil moom sëriñ Bara Faty Mbodj nag sàmmoon na itam njaboot gu jigéenam ndax ñi mu yaraloon boppam ñu ci baree bari yëkkati na ci njabootu boppam gi jox leen ñu dëkkoo leen loolu lépp bokk ci sàmm gu mu sàmmoon ak yar gu mu yaroon ak njabootam moom sëriñ Bara Faty Mbodj nag sëriñ bi defal na ko ab dénkaane baa ngi nii moom laay ñëw wax ko muy ay abyaat yoo xam ni sëriñ Touba radiyallahu anhu moo ko defaloon sëriñ Bara Faty Mbodj xam ngeen ni sëriñ Maxtaar Ndumbe Jóob bu Kokki bi mu demee gànnaar ba jàng fa xam-xamu naxu ba géeju ca lool bi mu dellusiwaatee Sénégal dafa sanc daara ci Kokki doon fa jàngale xam-xamu naxu muy grammaire ba tax na kilifa yi baree bari bàyyikoo nañ ca seeni cosaan ñëw Kokki doon fa jàng xam-xam ci maam Maxtaar Ndumbe Jóob bokk na ña fa doon jàng ku ñuy wax ma Lamin Sarr maam Maharam Mbàkke sëriñ Njaane sëriñ Mayoro Ndakebe bu Ngiig Faal sëriñ Baara Anta Mbaj ak ñeneen ci borom xam-xam yi sëriñ Bara Gay mii di sëriñ Baara Anta Mbaj nga xam ne mooy maami sëriñ Bara Faty Mbodj moom fa la doon jànge xam ngeen ni maam Maxtaar Ndumbe nag bi mu leen jàngalee ba ñu géej ci xam-xam dafa leen ñaanal yeewi leen kenn ku ci ne itam mu yëkkati doomam ji jigéen dénk la ko ñenn ñi mu yëkkati ay sëtam jox leen ko ci la jëloon soxna Fatimata Jóob dooy mu du faa xujja di ab sëtam jox ko maam Mayra Ndàkke bi mi sanc Ngiig waaye nag daal di yëkkati doomi boppam ju jigéen ñu koy wax soxna Anta Dikke Jóob soxna Anta Dikke Jóob di doomi maam Maxtaar Ndumbe Jóob mu dénk ko sëriñ Baara Anta Mbaj sëriñ Baara Anta Mbaj nag dëkkoo ko ca Jëmmooy Gay am ca sëriñ Mor Sinna Gay sëriñ Mor Sinna Gay moomu nag moo denc soxna Faty Mbodj ca Mboojeen am ca sëriñ Bara Faty Mbodj radiyallahu taala anhu moom sëriñ Bara Faty Mbodj bokk na ci jagle gi mu amoon ci diggam ak sëriñ Touba Xaadimu Rasul radiyallahu taala anhu sëriñ Touba mos na ko woo ba mu ñëw mu jox ko saatu ne ko wat ma ba mu watee sëriñ Touba ba noppi muy kawaruk sëriñ Touba gu tedd ga radiyallahu anhu sëriñ Touba ne ko xam nga li ma ci jublu mu ne ko déedéet mu ne ko sama borom tabaaraka taala daf maa xamal ni yow Bara Faty Mbodj képp koo wat yàlla jéggal ko daan ne Bara Faty Mbodj mii ku mu wat sunu borom jéggal la fekk na fa sëriñ Amsatu Jaxate radiyallahu anhu moo tax sëriñ Amsatu Jaxate daana taamu sëriñ Bara Faty Mbodj di ko wat ñu baree bari ci mag ñi àndoon sëriñ Touba
daanañ taamu Serigne Bara Faty Mbodj di leen watal seen karawu bopp ndax Serigne Touba moo ne woon Bara Faty Mbodj mii ku mu wat sunu borom jéggal la ndax Serigne Touba moo ko digaloon mu wat Serigne Touba radiyallahu taala anhu loolu taxoon na Serigne Amsatu Jaxate daana woolu Serigne Moustapha Gaye ngir barkeeloo ko ci wajur mu tedd woowu gannaaw bi mu dëkkee Touba daana woolu Serigne Moustapha Gaye mu di ko wat ba bis nag mu ne ko xam nga li ma ci jubloo mu ne ko déedéet mu ne ko Serigne Touba dafa waxoon sa waajuru tedd wa ne ko ku mu wat yàlla jéggal la moo tax may barkeelu ci yow mii di doomam tey nga di ma wat radiyallahu taala anhu Serigne Bara Faty Mbodj nag radiyallahu anhu nii la nekkoon ak Serigne Touba bi mu jaayantee 1883 ba ni mu delloo ci boromam tabaaraka wa taala musta tekki ak laxasaayam mu doon ko liggéeyal Serigne Touba mu doon ko Serigne Touba gërëm ci zahir ak ci baatin ci nii la nekkoon ak Serigne Touba waaye nekkee woon ko Cheikh Mouhamadul Moustapha gannaaw Serigne Touba 1927 mu daal di jaayante ak Cheikh Mouhamadul Moustapha di ko liggéeyal topp ci gannaawam ba am ngërëmal Cheikh Mouhamadul Moustapha gannaaw Cheikh Mouhamadul Moustapha itam mu jaayante ak Cheikh Mouhamadul Fadilu Mbacké waaye itam feddali kóllëre ci Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma ba ci 1951 nag moom Serigne Bara Faty Mbodj mu daal di dellu ci boromam subhanahu wa taala ñu yëgal ko Cheikh Mouhamadul Fadil Mbacké mi fi nekkoon jataayu Serigne Touba doonoon wasilaam doon léppam Cheikh Mouhamadul Fadil Mbacké jox ndigal Serigne Abdoul Khadir Mbacké moom Cheikhul Khadim mu taxawu ko moo ko jullee ñu denc ko fii ci Touba Serigne Bara Faty Mbodj kon mu wujji boromam ci 1951 ci Daaru Gaye ñu indi ko ci Touba jébbal ko Cheikh Mouhamadul Fadil Mbacké Cheikh Mouhamadul Fadil Mbacké yabal Serigne Abdoul Khadir Mbacké mu jullee ko ñu denc ko fii ci armeer yu mag yi nekk fii ci Touba yàlla na yàlla fayal na ko te taas ci barkeem te sàmm ak njabootam incha allahu taala ñu ñëw ci ay xalifaam radiyallahu taala anhum kon abyaat yi li ci Serigne Touba di xamal Serigne Bara Faty Mbodj ci tënk rek da koy xamal ni yow Serigne Bara Faty Mbodj yaa képp ku la yaakaar sunu borom tabaaraka wa taala dana dàq seen njàqare adduna ak seen njàqare alaxira lépp lu ngeen di ragal fii ci adduna ak alaxira yàlla dana leen ci musal dàqal leen ko du ngeen gis lu ngeen di tiit ak lu ngeen di ragal ci adduna ak ci alaxira di ko xamal yow Mouhamadou Lamine sëñ Bara Faty Mbodj yaag ñi nga xam ni ñoo la yaakaar ñëpp sunu borom dana sant seen jëf tey bég naa ci yéen te sunu borom dana yëwénal seen mbir fii ci adduna ak ci alaxira ci lu nëbb ak ci lu feeñ di ko xamal yow Mouhamadou Lamine sëriñ Bara Faty Mbodj na nga sax ci doon al amin ci wóor gi nga wóoroon nga xam ne mosoo deñ ci di doon nit ku wér nit ku wóor maa ngi lay digal nga sax ci loolu te xam ni amaana boobu incha allahu taala dana la àggale fépp foo xam ne mébér nga fa àgg di ko xamal itam bul deñ mukk di nekk ci gannaaw jëf ju rafet di topp jëf ju baax te xam ni sa jëf sant nañ ko it bu baax a baax waaye itam maa ngi lay xamal ni sunu borom tabaaraka taala dana la fegal lépp loo ragal yaa képp ku la yaakaar fii ci àdduna ak fële ci àllaaxira di ko xamal itam na nga jàpp wéeruwaay yi nga xam ni jox naa la ko muy jàppwaay yi nga xam ni lu mat a jàpp la te mooy alxuraan ak sunna te loolu yi boo ca saxee da nga texe yaag sa njaboot waaye da ngeen am ak yëkkatiku ci sag maas gépp ci àdduna ak àllaaxira muy dénkaane ak ñaan yu am solo yoo xam ni Serigne Touba Xaadimu Rasuul dénkoon na ko Serigne Bara Faty Mbodj waaye ñaanoon na ko Serigne Bara Faty Mbodj moom ñi ko yaakaar ñëpp radiyallahu taala anhu Serigne Bara Faty Mbodj nag nekkoon na ko am alaaxa muy ay relation ak mbooleem njabootu Serigne Touba gépp la ko tàmbali ci Cheikh Mouhamadou Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadou Mourtada waaye la ko tàmbali itam ci Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma ak sët yu mag yi waaye ku am relation la ak Cheikh yi Serigne Touba yëpp ku mel ni sëñ Mouhamadou Lamine Gaye Firdawsi ku mel ni sëñ Mouhamadou Gaye Jëmooy ku mel ni sëñ Bara Khary Fall ku mel ni Serigne Jéeri Wadaan Sugu ku mel ni itam Serigne Mor Samb Kamil Samb Serigne Mouslaaj Sarr Serigne Sirelo Sano sëñ Abdourahmane Lo sëñ Daro Hassan Ndiaye Serigne Amar Samb bu Càmbeen ñoom ñëpp amoon nañu wëllëre ak Serigne Bara Faty Mbodj radiyallahu anhu waaye nag amoon na relation bu sore nag ak Serigne Ngik Mouhamadou Absa Fall relation boobu dinaa ñëw am lu ma ci leeral muy diggante Serigne Bara Faty Mbodj ak Serigne Ngik Mouhamadou Absa Fall Serigne Bara Gaye ñu gën koo xam ci Serigne Bara Faty Mbodj mi ngi wuy ji borom subhanahu wa taala ci atum 1951 ñu denc ko fii ci Touba ki ko njëkk a wuutu ci ay doom mooy Serigne Abdourahim Gaye moo ko wuutu 1951 ba 1981 toog na ci xilaafa gi fanweeri at 1951 ba 1981 Serigne Cheikh Gaye xutbu ñu gën koo xam ci Serigne Cheikh Gaye borom ndomb ak baat ga moo ko wuutu ci 1981 ba 1992 fukki at ak benn moom Serigne Cheikh Gaye moom lañ dénkoon soxna maam Assane Fall moom Serigne Ngik Mouhamadou Absa Fall
gannaaw Serigne Cheikh Gaye moomu nag Serigne Moustapha Gaye moo ko wutu 1992 ba 2003 moom it fukki at ak benn gannaaw Serigne Moustapha Gaye nag Serigne Nassirou Gaye moo ko wutu tey jii toog ci ab jataayam di xalifa Serigne Bara Faty Mbodj di doomam yal na yàlla guddal aw fanam lool te wér ay cëram ci barke Cheikhul Khadim waaye itam yeneen njaboot gi nga xam ne ay njabootam lañu woon te jotuñoo toog xalifa ñoom ñëpp ñoo ngi leen di ñaanal bàyyi Serigne Gaye bu Mbege ak Serigne Muniru Gaye ñoom ñëpp ak Serigne Abdou Ummi Gaye yal na yàlla dolli seen leer ak seen yërmaane ci barke Cheikhul Khadim Khadim Rasoul. Serigne Touba Cheikhul Khadim Khadim Rasoul moo defoon abyaat yi muy abyaat yu baree bari jëme woon ko ci Cheikh Mouhamadou Lamine Gaye ñu gën koo xam ci Serigne Bara Faty Mbodj bay di nag bay di gudd la waaye danaa ci andi lenn rek ngir ñu barkeeloo ko muy abyaat yoo xam ni Serigne Touba Khadim Rasoul moo ko jëme woon ci Serigne Bara Faty Mbodj. Serigne Touba dafa wax ne bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallim allahu yuzhibu anka alghamma walhazana dunya wa ukhra biman qadda waxal wasana atqanta sa'yaka itqanan farihtu bihi fallahu yuslihu minka sirra wal alana aminu la zilta za amnin huna wa gadan mahal amanati hatta tudrika al umana aminu la zilta mamun ala amalin fallahu yakfika ma taxsa huna wahana quzil mukafati mimman laka yadlubuma bihi tafuzu kama ta'alu bihi al-ghurana moom Serigne Bara Faty Mbodj nag wax nañ ni daawul def dara te tegu ko ci ndigalal Serigne bi ku bëggoon Serigne bi la bokk na ci dëkk yi mu sanc muy Daaru Gaye googu nga xam ne Serigne bi moo ko joxoon ndigal mu sanc ko ci atum 1903 muy Daaru Gaye mi ngi ko sanc ci ndigalal Cheikhul Khadim daan fa yar daa fa jàngal alxuraan ak xam-xam di fa defar aw nit di leen tarbiya bokkoon na ci ña fa nekkoon Serigne Manta Diop moo doon jëwriñ ja Serigne Mbaye Mbodj Serigne Aliou Samb Serigne Samb Ndiarnde Serigne Mor Sey Nabb Samb Serigne Omar Thioune Serigne Mbacke Mbodj mën nañu ab lim muy lim bu baree bari boo xam ni Serigne Bara Faty Mbodj moo leen defar samp leen gërëm leen seexal leen foofii ci Daaru Gaye radiyallahu taala anhu Serigne Bara Faty Mbodj radiyallahu anhu am nañu mbokkal nag wenn waajuru góor ak wenn waajuru jigéen ku ñu wax soxna Xari Gaye ak soxna Bintu Gaye ak soxna Faty Gaye ak soxna Sini Gaye ñoom ñoo bokk wenn waajuru góor muy Serigne Mor Sinna Gaye ak wenn waajuru jigéen di soxna Faty Mbodj ñooñu la bokkal ndey ak baay moom Serigne Bara Faty Mbodj yal na yàlla yokk seen leer. diggante Serigne Bara Faty Mbodj ak Serigne gi Mouhamadou Absa Fall nag day diggante bu yàgg ndax saxal nañ ni bi Serigne Touba Khadim Rasoul di ñëw Ngig Fall ci atum 1886 daa fekkoon ci fan yooyu soxna Faty Mbodj jóge woon Jëmooy Gaye gane si woon soxna Absa Gaye soxna Faty Mbodj ak soxna Absa Gaye dañoo nekkoon ay xarit yu jaxasoo lool macha allah bi Serigne Touba ñëwee Ngig Fall nag di gane si Serigne Mayoro Fall Sene ba ñaan mi nga xam ni moo doon jàngal sëñ Modou Absa ak sëñ Bara Faty Mbodj yàlla def nag ci ngan googu sëñ Mayoro Fall wax ni lu waaye am na ko indi ma defal ko ci ngan gi soxna Faty Mbodj nag daal di génne benn dërëm soxna Absa Gaye daal di génne benn dërëm ña fa des itam daal di joxe ba ñu dajale addi yooyu yëpp nag jox ko Serigne Touba dafa daal di teqi ñaari dërëm yooyu daal koy teg ne muy dërëmub soxna Faty Mbodj ak dërëmub soxna Absa Gaye ci la daal ne sëñ Mayoro Fall yaa abana muy sëñ Mayoro Sene ba ñaan mu ne ko ñan ñoo joxe ñaari dërëm yi mu ne ko ku ñu wax Faty Mbodj ak ku ñuy wax Absa Gaye mu ne ko borom ñaari dërëm yi de sama borom xamal na ni ma seenu njaboot dootuñu tàqalikoo ba illiyiina seenu njaboot dootuñu tàqalikoo ba illiyiina muy aljana ñoom ñaar ñii kat sama borom xamal na ni ma seen ñaari njaboot ak sama njaboot dootuñu tàqalikoo ba illiyiina muy njabootu Serigne Touba ak njabootu sëñ Bara Faty Mbodj ak njabootu Serigne gi Modou Absa kon foofu la relation bi tàmbalee ñu dem ba bokk jenn daara muy fa Ngig Fall waaye ñu bokk daara fa kër Manta Diop gannaaw bi nag bi Serigne Bara Faty Mbodj demee ci Serigne Touba radiyallahu anhu yàlla defit nag Serigne gi Modou Absa dem gànnaar jëbbul ci Serigne Touba boolewaat leen nag ci diir bi ñu nekk gànnaar mu boole leen boole gu dëgër boole googu nag tax na seenu njaboot jaxasoo ba ñu jël soxna Mbodja Gaye di doomi sëñ Bara Faty Mbodj ñu jox ko Serigne Mayoro Fall Ngig doomi sëñ Ngig Modou Absa mu yoroon ko waaye itam ñu jël soxna maam Assane Fall mii caatu maam sëñ Ngig Modou Absa jox ko itam Serigne Cheikh Gaye Mbaaco doomi sëñ Bara Faty Mbodj waaye jël itam soxna Khoudia Fall moom sëñ Mayoro Fall joxaat ko sëñ Abdou Ummi Gaye moom sëñ Bara Faty Mbodj loolu lépp tam di wane jaxasoo boo xamante ni ñaari kër yooyu jaxasoo nañ ko te Serigne Touba waxoon ne borom ñaari dërëm yii
seen ñaari njaboot ak sama njaboot dootuñu tàqalikoo maa lii na loolu moo waral tey kër goo ci dem fekk fa sëtub sëriñ morom ja boo demee Daaru Gay fekk fa sëtub sëriñ Ngiig boo demee Ngiig fekk fa sëtub sëriñ Baara waaye boo ñëwee ci kër sëriñ Tuubaa itam fekk fa sëtub sëriñ Baara ak sëtub sëriñ Ngiig kon loolu di ànd di relation bu dëgër boo xamante ni diggante sëriñ Mouhamadou Absa Fall ak sëriñ Baara Faati Mbodj loolu tam moo waral ci 1940 bi nga xamante yàlla def na sëriñ Ngiig Mouhamadou Absa Fall wuy ji borom subhaanahu wa taala sëriñ Mouhamadou Moustapha daal di yabal sëriñ Baara Faati Mbodj ne ko na nga jóge Daaru Gay dem Ngiig Fall jullee ji sëriñ Ngiig Modou Absa jébbal ko boromam taxawu ko ñaanal ko nga xam ni sëriñ Nasiru Gay mii tey di xalifa sëñ Baara Faati Mbodj moo wax ni moo àndoon ak waajuram sëñ Baara Faati Mbodj ñu jóge Daaru Gay moo ko santoon ñu ñëw Ngiig Fall jullee sëñ Ngiig Modou Absa ñaanal ko ca barab ya foofee sax ca armée fa la jaare daal di dellu Daaru Gay loolu di taxawaay boo xam ni sëriñ Baara Faati Mbodj moo ko taxawu sëriñ Ngiig Modou Absa waaye yëmu ca bi sëriñ Maxtaar Fall wàcc ab liggéey di doomi sëñ Ngiig Modou Absa muy sëñ Maxtaar Fall mii waajur bàyyi sëriñ Fall Ngiig mi itam bi mu wàcc ab liggéey ci 1945 sëñ Baara Faati Mbodj moo dellusiwaat Ngiig Fall jullee ko ñaanal ko loolu itam moo waral tey képp ku fi bàyyeekoo ci foofu ci njàmbur ci njaboot sëñ Ngiig yàlla na yeex waa kër sëñ Baara ñoo lay taxawu ndax sëriñ Nasiru Gay mii xalifa sëñ Baara Faati Mbodj tey moo jullee sëriñ Modou Mbenn Fall bu Ngiig ak sëriñ Mandiaye Fall bu Ngiig kon di taxawaay bu yàgg boo xamante ni ñaari kër yi am nañ ko te mu tàmbale woon ca soxna Faati Mbodj ak soxna Absa Gay waaye itam di dox ci sëñ Ngiig Modou Absa ak sëriñ Baara Faati Mbodj te sëriñ Ngiig Modou Absa mës naa gane si sëriñ Baara Faati Mbodj wax nañu ba mu agsee sëñ Baara Faati Mbodj dane ko jàkka ji ak daara ji lépp mi ngi noonu nga xam ni diiru ngan nga sëñ Ngiig Modou Absa mooy jiite ca jàkka ja waaye mooy bindal dongo yi seen alliwa itam bind yu bees yi ñu war a dal moo koy bind waaye itam mooy jiite jàkka ji mooy tëralal ñiy jàng téere yi wax nañu fan yam fa am lépp sëñ Baara da koo bàyyee muy boole gu am solo goo xam ne sëñ Tuubaa boole na leen ko ba loolu yi di dox ba tey ji yàlla na yàgg lool ci barke Cheikhul Khadim radiyallahu anhu moom sëriñ Baara Faati Mbodj radiyallahu taala anhu bi sëriñ Tuubaa jugee ci géej gi wax naa ko ci novembre 1902 ba jaar Ndar bi sëriñ Tuubaa ñëwee ba tolloog Sàkkal sëriñ Baara Faati Mbodj ak sëriñ Muslaaj Sarr nuyoo ak sëriñ bi foofu ci Sàkkal ci gaar bi fa la njëkk a saafonteeg sëriñ bi gannaaw juróom-ñaari at yoo xam ni gisul sëriñ bi wax nañ ni xolam daal di tooy ay rangoñam tuuru ngir namugum namoon sëriñ bi ak tumranke guñ ko tumrankeloon sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul wax ne ko Mouhamadou Lamine mu ni ko Mbàkke mu ni ko dama demoon liggéeyal sama borom tabaaraka wa taala rek añ bi rek ci des nag fay gi rek ci des foofii kon fi la njëkk a gisewaat ak sëriñ bi gannaaw bi nag la ko sëriñ bi jox ndigal mu sañc Daaru Gay ci atum 1903 moom sëriñ Baara Faati Mbodj nag liggéeyam bépp di xam-xam di jàng ak jàngale kilifa yi bari jàngal na leen ci yoonu murit ndax bindal na sëriñ Touba lu ëpp fanweeri kaamil ak ñett moom sëriñ Baara Faati Mbodj bindal na sëriñ Touba lu toll ci fanweeri kaamil ak ñett radiyallahu taala anhu moom sëriñ Baara Faati Mbodj nag musta tàggoog Cheikhul Khadim Khadim Rasoul ndax dafa nekk ak sëriñ bi ba ni sëriñ bi demee ci géej gi mu nekk njàmbur diggante jëmooy ak lenn ci dëkk yooyu di jàng ak jàngale bi yàlla dogalee sëriñ bi ñibbisiwaat fii ci réew mi ci novembre 1902 ba ni mu demee Daarul Mannaan mu jox ndigal sëriñ Baara Faati Mbodj mu sanc Daaru Gay ci atum 1903 ci at moomu di 1903 ca mois de juin bi la sëriñ Touba dem gànnaar Touba bi daal ko yóbbu gànnaar sëriñ Baara Faati Mbodj dem na gànnaar nekk fa ak sëriñ bi wax nañ itam sëriñ bi moo sàkkoon mu nekk fa ak moom ngir jàngal lenn ci doomi kilifa yi wax nañ ni jàngal na fa sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ak sëriñ Mbay Jaxate ak lu baree bari ci cheikh yi sëriñ Baara moo leen mottaleel seen njàngum xam-xam ndax dafa géej woon lool ci fànni xam-xam yi waaye mu nekkoon fa di jàngale waaye itam di fa bind ay kaamil sëriñ bi daan ko bindloo ay kaamil di ko sottiloo ay téere xam-xam ba bindal na sëriñ bi fanweeri kaamil ak ñett moom sëriñ Baara Faati Mbodj bi sëriñ bi ñibbisee itam fii ci réew mi jógee gànnaar ci 1907 ñu yóbbu ko Ceen Jolof sëriñ Baara Faati Mbodj dem na Ceen Jolof ziyaare ji am na ci yoon woo xam ni sëriñ Mouhamadou Absa Fall Ngiig la àndaloon ba ñu demee sëriñ bi wax leen ni wax Mouhamadou Lamine mu ni ko Mbàkke mu ni ko dénk naa la alquran Mouhamadou Absa mu ni ko Mbàkke mu ni ko may naa la alquran moo tax sëriñ Baara dénk goo ko sëriñ Tuubaa dénkoon alquran moo tax njabootam gépp tariloo na leen alquran ngir ndénkaan li sëriñ Tuubaa dénk alquranul karim
sëriñ Mouhamadou Absa Fall nag am na lenn ci njabootam loo xam ni yóbbu woon na leen ñu jàng alxuraan ci daari kaamil njaari, waaye am na ci ñoo xam ne nag dafa leen waxoon ni seen barke ajuma ko ci seen njàngmu alxuraan ndax dañ maa may alxuraan. loolu nag di xaas yoo xam ne ñoom ñaan ñëpp am nañ ko sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul. moom sëriñ Bara Faty Mbodj nag radiyallahu taala anhu bi sunu borom dogalee itam sëriñ bi nekk njaareem daana ko liggéeyal liggéey yu am solo, liggéey yu rëy yoo xam ne liggéeyal na ko sëriñ Tuubaa moom sëriñ Bara Faty Mbodj. ndax sëriñ bi daana soxla ay mbànd yoo xam ni da cay def ndox, muy mbànd yu rëy yoo xam ne dañ ko daan toppatoo di ko liggéey. mbànn yooyu sëriñ Bara Faty Mbodj moo ko daan toppatoo ñu di ko yenoo foofee ca Daaru Gay di ko indi njaareem di ko jébbal sëriñ Tuuba radiyallahu anhu. kon mbokk yi noo ngi taxawlu fii rek ndax dunduk sëriñ Bara Faty Mbodj kenn mënu koo jeexal ci ay weer, kenn mënu koo jeexal ci ay fan, waxuma laa ci ay waxtu, waxuma laa ci ay minute. kon sëriñ Bara Faty Mbodj feeñ jamono ci 1856 bàyyi ko fi ci 1951 dund juróom-ñeent fukki at ak juróom yoo xam ne dafa fees dell ak yàlla, fees dell ak alxuraan, fees dell ak ngërëmal Serigne Touba ak ngërëmal Cheikh Mouhamadou Moustapha ak Cheikh Mouhamadou Fadal. kon nag jàmbaar ji nga xam ni njàmbur gépp xam nañ ko muy Serigne Bara alxuraan, di Serigne Bara mi nga xamante ne nii jëmmooy gay gépp xam nañ ko, njàmbur gépp xam nañ ko. yàlla na yàlla fayal na ko te sàmm njabootam gi fi des muy Serigne Nassirou Gaye mi nga xam ne mooy ab xalifaam, waaye sàmm itam rakkam ji nga xam ne mooy Baye Serigne Gaye di doomi Serigne Bara Faty Mbodj. yàlla na yàlla yàggal leen fi ñoom ñëpp te wéral leen, yàggal fi ay sëtam yëpp. Serigne Mor Gaye noo ngi koy ziyaare bu baax moom soxna maam Assane Fall ak Serigne Cheikh Gaye, di ziyaare Serigne Mouhamadou Lamine Gaye, waaye di ziyaare Serigne Aliou Gaye ak Serigne Abdou Gaye, mboolem njaboot Serigne Abdou Ummi Gaye noo ngi leen di ziyaare mboolem sëti Serigne Bara Faty Mbodj yi nga xam ni dañoo bokk ci sëti Serigne ngi gi bokkaat ci sëti Serigne Bara Faty Mbodj yi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar. Serigne Fallum Serigne Dame Fall, Serigne Makhtar Fall Mbodja, soxna Ndey Fall, soxna Maguette Fall, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar. di ziar itam sëñ Moustapha Fall moom sëñ Abdou Fall, di ziare daal mboolem sëti Serigne Bara Faty Mbodj yi nga xam ni dañoo nekkaat ay sëti sëñ gi mu daab sa bàyyiwuñu kenn. di sàkku ci yéen ñaan wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.